asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak ñett ci weeru diggiw tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere ak wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. ñaanuk bés bi allahumma inni a'udhu bika min adabil qabri wa min adabil naar wa min fitnati al mahya wal mamati wa min fitnati al masiixi dajjal. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugulum bàmmeel ak mbugulum sawara ak ci fitnay dund ak fitnay dee ak ci fitnay masiixi dajjal. xadiisu bés bi jëlee nañ ci abi hurayra yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan di wax ñaan gi allahumma inni a'udhu bika min adabil qabr wa min adabil naar wa min fitnati al mahya wal mamati wa min fitnati al masiixi dajjal. xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn, takkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn, timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, gée ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin